asalaamaaleykum yéen sunuy mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam billaay wallaay jamono yi ku waaruwul war ngaa waaru de. Assemblée nationale balaa may ñëw li fa xew waaw dama ne Sénégal journaliste yi ban école lañ jàngee damay laaj sunuy journaliste réew ban école lañu jàngee. gis nga démb ku suivre lu nekkoon assemblée nationale tey nga xëy nga lire mbooleem journal da ngay ruus da ngay xam ne dëgg ay journaliste manipulateur lañu am ay journaliste yoo xamante ne nii dafa am ku yor seen télécommande di leen commandé yaa xaytu mu leena billaahi wallahi tallahi li Guy Marius Sagna def ak li Barthélémy def li Aliou Dembourou Sow def moo ko gën a garaaw li Farba Ngom def moo ko gën a garaaw ay député yoo xamante ni dañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar taxaw au lieu ñu wax li nga xam ne dafa soxal askan wi déedéet ñu nekk foofu di saaga di xase pourtant yéen génnewu leen loolu de gis nga bu du toon benn yi ñuy dagg di ko sànni ci internet bi moo tax jërëjëf réseaux sociaux ñun mooy suñu télé ndokk yàlla sax ñun duñ seetaan télé parce que xam nañ ne dara du fa génn lu dul lu leen arrangé te gis nga képp ku bëgg xam-xam bul di concentré wu ci journaliste sénégalais de parce que buñ la waxee fukk juróom yi amuñ ci benn source bu leer lu leen neex la ñuy wax surtout nag presse écrite bi lu leen neex la ñuy bind di jéem a manipuler askan wi mbokk yi Barthélémy li mu def muy buddi micro boobu moom sax dafa baax ndax dafa buddi micro bi dem ak moom mais am na keneen ku mu doon waxuma la buddi micro waaye kay nekk ci buddi di wax ci micro bi kooku la ñuy buddi. façon lu ne nag gis nga ko démb ci assemblée bi par benn vidéo laa leen di wan Barthélémy li tax mu buddi micro bi pourtant mi ngi nii xool leen ko. Vous avez des choses à dire, il faut les dire sur la presse. Vous ne présidez pas, ce n'est pas mon problème. Je n'ai pas besoin de micro, je peux parler fort. Vous êtes des violeurs, vous êtes des trafiquants. Vous êtes ça, les Sénégalais sont témoins. Moi, je n'insulte pas ici. C'est parce que vous êtes incorrect. Vous êtes incorrect. Voilà. Guy Marius Sagna lu tax mu def lii mu def pourtant wax na ko expliqué na ko. comme ni ñu waxee ne président Ablaye Wade du fi siège ba remplaçant bi nekk fi waxuñu ne ñoom démissionné nañ ci diggante bi am déet ñu toog fii ñu jàpp ne fokk ñu leeral seeni mbir balaa ñoo sori ndaxte ci suñu gis-gis amuñu fi seen place te man maa leen dàq règlement intérieur moo leen dàq mais le mandat de député est incompatible avec la qualité de membre du gouvernement baatu incompatible nag du baatu wolof moo tax xëy na dina am solo ñu traduire suñu règlement intérieur ci làkk réew baatu incompatible bu ma ko doon faram fàcce mooy ci misaal mu ngi mel ni ñu ne ñun jullit musulman waruñu boole yàlla ak keneen assemblée bi dafa ne waruñu boole député ak membre du gouvernement donc les membres du gouvernement yi fi nekk fokk ñu leeral seen remplaçant ñooy toog ñaareel bi mooy balaa ngaa ñëw fii madame la présidente fii la ñu distribuer ay këyit léegi naa ne nag amoon na ndaje bu tuuti bu amoon fële waxu bu ñu ndaje bu lu mu joxe mooy président bi fii la ñu joxe ay enveloppe def si ay bulletin askanu Sénégal bu ñu leen di wax ñu voté ba su élection présidentielle législative ak locale du sax nii la ñuy voté kenn du leen dugalal ay bulletin ci biir ay enveloppe naan leen dem leen après ngeen génnee bulletin xamuñu bulletin yi ñu joxe
defuñu woon appel nominatif xamuñu ñan ñoo nekkoon ci salle bi donc waruñu woon distribuer ay bulletins te defuñu woon appel nominatif bi pour xam ñan ñoo nekk ci salle bi ñaareel bi mooy xamuñu lu nekk ci bulletin yu ñu distribuer donc moo tax ma ne bulletin yi ñuy joxe yépp nañ ko jëlaat ndaxte xamuñu lu nekk ci bulletin yi xamuñu bulletin yi ñuy jox waa Yewwi ndax bulletin candidat wu Benno mu ngi ci xamuñu ko dama koy waxaat ma ne bulletin yi ñu jox s'il vous plaît bulletin yi nga xam ne moom la ñu jox les députés du groupe Yewwi kenn ci salle bi à part député Yewwi mënul xam lan moo nekk ci seen enveloppe ma ne bulletin yi waa Benno yor kenn à part ñoom ak yàlla kenn xamul li nekk ci seen bulletin waa PDS waa Wallu kenn xamul à part ñoom ak yàlla li nekk ci seen bulletin Sénégalais yi dañuy rangale bulletin yi fii la ñu am élection ak 47 bulletins ñu rangale bulletin yi ñu ne ñeenti bulletin moo am ñu ne kenn du ko rangale pour nit yi jël ñu xam affaire yi leer ñu ne loolu foog ñu xoolaat ko. est-ce que lii moo leen tax a ñëw fii ci assemblée bi damay laaj yéen journalistes yi yéen ñi nga xamante ne nii taxaweewu leen foofu ngir leeralal askan wi li fa xew mais da ngeen dem pour lëndëmal askan wi. xool leen député bii lan lay dugal ci poosam ak lan lay génnee. xool leen waa ji bu baax waa ji mes top muy fomp mooy compter kees yi xool leen ko bu baax regardez très bien buy dugal loxo bi ci poche bi xool leen li muy génnee li muy dugalaat li muy tegaat ci suuf play xoolal regardez dugal na ci mouchoir ci poche bi xool leen buy génnee bu baax gis nga li mu teg non sérieux man nag damaa yërëm sama réew damaa yërëm sama réew ndax gis nga ñi nga xamante ne nii sax seen jàng sorewut waaye bëgg giñ bëgg métier bi moo tax tey ñu nekk ay journaliste ñooñu sax wallahi la angime professionnalisme bi ñuy wane ci métier bi léegi ñiy génnee université sax wane wuñ ko yéen ñi dafa ñaaw yéen journaliste yi saa bu Sénégal tàkkee yéen a ko taal yéen journaliste corrompu yi nag laa wax de fépp fu nga xamante ne nii lu bon lañ fay wax rek am boo demee fekk fa lu baax journaliste corrompu yi laa wax nag ku ci bokk nag paaka baa ngi nii jaasi baa ngi nii daggal fu la neex nga jël xamal ne yaa ngi ci biir mais yéen journaliste corrompu yi saa bu Sénégal tàkkee yéen a ko taal yéen journaliste corrompu yi saa bu Sénégal yàqoo yéen a ko yàq yéen journaliste corrompu yi saa bu injustice jàllee yéen a ko jàllale. lan mooy ndey député APR yeeg député opposition bi yëpp def erreur ngeen jël erreur bi yëpp ñumb ko pour teg ko ci kaw ndodd opposition bi luy ndey loolu ki yor gendarmerie yor police yor doole yi bu doxaloon dëgg kon kenn ñemewul jalgati ci kanamam waaye soo gisee daraa ko waral la xew assemblée nag ak li nga xamante ne nii doon nañ ko fa def voté be gagné bi def nañ ko yàlla fal na ki ñuy fal waaye man sama wax yëpp mooy yéen journaliste Sénégal yi am leen crédibilité am leen personnalité am leen dignité di wax dëgg te yàlla tax ndax yàlla daf ne kullul xaq walaw kaana muraan waaye ngeen gis dëgg denc ko di génnee ay fen loolu dafa ñaaw man mii di wax ak yéen ci presse Sénégal laa ba kenn mënu ma ko cee génne ndax depuis 2007 maa ngi ciy yëngu ba tey nii nag ba suba maa ngi ci biir waaye dama ne des fois su ma seetaanee yenn actualité yi Sénégal lendemain ma lire journal yi ma dégg revue de presse yi damay ruus
damay rus billahi wallahi tallahi damay rus. Le Parlement peine à se prononcer sur la reconduction du Premier ministre démissionnaire. Personnalité amatuñu ko moo tax journaliste réseaux sociaux yi ñoo ëpp valeur foofu journaliste yi nga xamante ne nii ñoo génnee école wala ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne nii tey sax jàng nañu seen jàng lu mu leen di jariñ li ngeen di wax ni fu ngeen ko teg boo leen di atte leen xëy rek waaye bu leen làq doom dóor doom li waa parti au pouvoir def moo gën a garaaw foofu ci biir assemblée nationale que li waa opposition doon def ndax benn par benn yéen a ngi gis vidéo yi mu ngi dox kon nag dee leen atte dëgg te yàlla tax voilà ñun nag ñi nga xamante ne nii dëgg rek moo leen tax a jóg nañuy wax dëgg rek te yàlla tax damay wax ma ne dëkk dóor fayoo koy tas tey Barthélémy Dias ak personnalité am Guy Marius Sagna ak personnalité am duñu dugg ci biir assemblée bi rek di perturber assemblée bi comme ñoo xam ne nii dañoo màndi non mais boo gisee ñu def loolu am na lu ñu leen def ci suuf léegi journalistes yi du ñu wane loolu mais dañuy bëgg a génnee ay ayibu Bart wala kii ngir lan dama ne bien boo ñu def mboolem manipulation waaye réew mi sunu pétrole beeg sunu gaz bi incha allah dinañ ko contrôler te 3e mandat dañ ko fiy tere point. kii daal la Sénégalais yi fal waaye daal la ngi noonu moom daal ay live la def live. Voilà, encore ce que je voulais juste dire, le respect réciproque. Am na ñuy wax naan waa ji dafa lettu mais loolu ay nar la kii lettuwul kii karawam nii la mel voilà kii karawam nii la mel dikko la sant il est de Balantacounda foofu lay jàngale te ñun xam nañ ko bu baax a baax nañu respecté sénégalais yi te bàyyi di manipuler opinion bi kii fan la lettoo lii la ñuy waxate ci sénégalais yi ak mën a kàcc ngeen baal ma ci wax